Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bak gidildi, dinav bilinliyor, ziyarelen. Dilerin daha cefalti anı beşbeye duggu. Dilerin ki malhaq, ay dilerin ki dökkenti. Safo bilin, safo dar ettiği. Duhu bayi halti seni bilgeyi. Dilerin ki daha cefal babak. Dilerin ki mrakkal. Dilerin sağa boyun diggi çubak direk ilo hamle. Bepo da ñingu bëgg woon ñi koy jéggalu bu baax xamne ma ci doomu adama la kay ñu ñëw ci jëm yo xamne yagul na wax ne dañu def ci moom waxtaan xawma buur lañ ko rawé wala birima wala Macky Sall kenn xamut lo ko rawé bo gisé ñu wax lool nak mooy ay jëfam lañ ko xaj ñent xaj benn bu rek ñu indi ci kon liñ ko askanalé mooy li wax ci entrain bi ak part Ousmane Sonko bi ak tuug lamine bogan geey gi mu bëgg ak kufur bi tamlat ba tax ñu xay ko ñent xaj li tax ñu ndax moom buur la dafa wax ne moom bëggatu gis lu xonk waxaat ne moom nekku fit waaye moom amul fit dafa yor doole joo xam ne ku ko yàlla joxoon foo jaar am fit ndax xam ngeen ne alaa bu defoon ñi mu def ba tey mi ngi fi waaye moo ko bàyyi mu doon candidat marche bu am solo bi tax alaa wàcc ngir luwaa yi bëggoon jëllut na nit ñi bàyyi xel ne alawaat du ko joxewoon ndigal ne sañ nañu maas ñaareel ba mooy Macky Sall dafa ne moom bëggatu gis la xonk mi bi jot ci réew mi usoo tax mu jot ci mooy alawaat moo waxoon ne da leen takkalu xonk wala amee leen metti ci loolu ci leen nit di adapté wu ba exsi fi ñu exsi moo tax mu jot ci nguur kon moom bu toogee télé bi ne moom bëggatu gis la xonku yëpp waa réew mi la te ñun ñu ngi koy xaar ci laneen lu bokkut ak nag yu mel noonu ay duma gis lu xonk ak ay ragaluma moom ab ragal la li mu yor ko yoroon di waxee ni mu dox waaye ragal la ragal gi mooy bu amul fi dëgg mbër mu jug wóor ko ne bu nu bëree mu daan ko rek mu faagaagal ko du ko def tàmbalee ko ci kaay bi wàddu Khalifa Sall fexe na ba élection yi yàlla bokkun te bu nu bokkoon jël bu ñaaw leen koy daan ko xam na loolu nag kon kooku ñemewut waaye gis na ne moom ba léegi moom nit ñi moom sopp gawaar sopp na ko ay pexe rek la yore réew mi ak arme bi mu tey mu jëlaat keneen muy Ousmane Sonko di wax ne waa bitim réew ndimbal li nga xam ne wala jàppale gi nga xam ne ko jàppale parti yi dañ ko bàyyi waaye bu waxee nga xam ne parti passé ko moom ndax ñoom seen yu bari ñoo ko dégg seen biir lu mel ni téeméer téeméer yi ak ñaar téeméer yi ku mën junne noonu waaye ñu teg ko ci anam bu wóor boo xam ne rek gisaguñ ci faay kon boo waxee loolu dafa mel ni ñoom la ko askanale lim ci jublu mooy dafa mel ni pasiyef ay gone yu ëpp te xam na ne amul xaalis bu mën a yor parti bi bëgg parti bi fay ndax parti moom ñëpp xam na ne moom la koy doxal mooy xaalis bu bëgg leen jaare foofu te moom dañ ko déggum wax ne opposant dafa métti daa wax ne moom Issa Samak xëy na lépp nit ñoo ko doon jàppale ba Lamine Diack mi Lamine Diack mi tuddoon nañ ci nga xam ne daa ko jàppale kon moom bu bañee mbir mi benn yab waa réew mi la ñaareel bi mooy nit la ko xam ne ku bàyyi xel opposant bu ko sonal la ku ragal daal bëri la waaye mbir mi nag moom waratu doon mbir moo xam ne Ousmane Sonko rek ko war a jël def ko xeex déedéet ndax Macky Sall ni muy notee doomu Adama nank par nank lay doon nga jël kii noot ba njàpp ne dee na leen amat ni di jori coow mu jëlaat keneen notaar boobu deewaat ci boo xoolee ci noonu noonu la def Bougane Gueye Danny ndax li wax ne moom la télém bi war a fay xam ngeen ne loolu moom mooy na tëj télé bi wala mu jaay matériel bi toox li muy liggéey lépp na ko bàyyi li si jublu mooy xam ngeen ne Bougane moom jamono jii réew ma ngi commencé bàyyi xel ndax dem na fi Ndar dem Gendar nit ñi di bàyyi xel ab liggéeyam bu baax bu pese ñoo mu ñëw dagg ko ne ko àggale fekk ko fa ne ko dan koy tere loolu ci koo xam ne amtu kenn noonu dong mu àndoon kon gis na ne loolu moom buñ ci yemee rek Bougane du régle te kon nit ñaa ko commencé bàyyi xel mu ne kon nan fexe ba mu ñàkk nit ki bu demee ba amatul dara daa tal leneen te man li ma wax mooy Bougane moom nit la ko kun war a jàppale ci réew mi ndax nit ku baax ci réew mi la ndax jaar na RFM
jaar wal fajr ba ci nit di politique sax yor na bir bo xam da leen jàngal communication kooku nag bu raamee foofu ba ci kaw ñoo doon ko jàppe ba ko delloo ginnaaw waa réew mi war na jugaat taxaw may ko loxo dimbali ko te ku mel noonu moom bu yoon réew mi xel war na ma dal ndax am na xëy lu jafe ci ëpp politicien nit ko amum xëy li ko fay nag moom wóor na leen amu ko moo tax te fii lan jaaroon ba fay doole wal fajri di si lemin nekkee ci réew mi di politique ak di contre pouvoir bi yoon yi rek lan jaaroon ba amatuun xaalis mujj Sid Lamine dàq ci ñu daan liggéey ci entreprise ñu bëree bëri foofu lañ bëgg jaarate moom waaye nag waaye réew mi pour jug bañ la ko li ko Macky Sall bëgg a def te nga xam ne moom nit ku jàmbar la nit ku gëm liggéey la te Macky Sall bu tijjee tere bi rey na ay junni nit yu ko junni nit ñi mooy ñiy liggéey tere bi seen waa ay seen waa kër kooka ay goroom ay ñoo xam ne yaakaar ci moom mu dimbali leen ñu ñëw tës ñun ñëpp rek dañ ca mat a bàyyi xel waaye nag ni mu nekkee réewee ko ci bàyyi waaw ndax ñi fi jaaroon ñëpp li ñu ko mayuñ ko mayut kenn donte moom nag moom nañ la ko xam ne amul yërmande ci waa réewam ndax tëraloon ñëpp ren leen def ko muy dara ci moom ndax lii mu def nit ñi loolu ko gënoon a sedd rey ñëpp ñëpp wuti koo gën waaye nag li koy jeexal leen képp la mooy ni gonay def bi ci guddi ndax kon dafa waxaat ne couvre feu mënta ñàkk kon bàyyam di patron di sëriñam di léppam bi waxaatee ne couvre feu rek moom ñëpp seen tour dana ko wax bi ne deuxième vague am na am na ñun nag waxul ne feebar bi amut waaye nag li ci laxasu mu bëri ndax ci 31 dégg nañ ko ni mu wax ne moom la vaccin yi demee nanguwuñ ko lu tax ñu gëm ko nay njëkke boppam moom Macky Sall tekki Amadou Sall doomam tekki Marème Faye dem ci Diouf Sarr tek ci Mansour Faye bu ñoon vaccin 1 an ñu nangu noonu nag ñu tambali ci suñu maam wàcc suñu ndey wàcc ci ñun gone yi waaye li fi loolu amul nag du nangu vaccin yi mukk kon bàyyam patron di sëriñam wax na ne moom deuxième vague dafa am il faut que defar couvre feu moom mu wootewaat ko Sénégal waaye ni mu ko wootee sax day retaanlu dama wax ne Macky Sall moom waa zone élevant wala waa Morodi waroon ko woo ci seen séri yi ndax nit ku mën a théatre la te ku mën róoram la booy déglu ay discours ay reen la jàpp ndax comédie moom da koo mën lool ndax li Koutia di wax rek day wax Macky Sall moom bu fi dindee ville de Dakar bu fi maire Paris ñëwee lañ koy wooyee mooy yoon ne Macky Sall daa mën théatre waaye nag kon loolu lépp am muy wàllum Bogane Gueye Ousmane Sonko ak kuréel mi yëkkati nga xam ne jàllut nit ñi dañ koo xeex li fi jaar lépp noonu lañ ko war a xeexee. il faut que ñu taxaw woon ko ne ko nag réew mi sunum réew moom sunum mbindal la ñun ñoo koy fay weer suñu ñett dërëm suñu ñett dërëm yi jënd ci biir bi ak lëmpoo ñu dagg ci waa réew mi mooy dundal Macky Sall waa këram ci leen yaakaar ngi seen kër nit ñi il faut que waa réew mi xamee loolu noonu ne Macky Sall mbindaan waa réew mi la bu ñu ko xamee noonu rek yëf yi day leer lu ko leeral li muy doon mooy lu fi indi peut être arrangé wu réew mi waa réew mi jug takkatoo xeex loolu sans politique daf ko ngir sàmm suñu réew. ndax réew mi nunnoo ko moom suñu doom ëllëg bu fi ñëwee bu li jàll leneen na jàllat te nag yii nit ñi bàyyi muy jàll ñu koy xeeb ci kanam tuuti nguur jigéen day jàll dégg nañ bi ñu ko laajee lim ci tontu man doo ko jàppee ne kon comédie bi muy def la rek lim ko ci laaj lim ci tontu kon comédie bi muy def te Macky Sall yëpp waa réew mën ta weesu moom li ko sinaal si laaj ci 31 gis ñu ci dara loo xam ne njëriñu réew mi la tontu ci dara loo xam ne rek njëriñu réew mi la kon nag ñun ñi nga xam ne noo moom suñu réew juddoo fi yaroo fi màggoo fi te di dundal réew mi ndax li réew mi jar ñi nekk ci réew mi di politique lépp li ñuy jariñoo ñun ñoo ko liggéey commerçant bi maçon bi ba ci sëriñ daara bi waaye ba ci gone gu ndaw gi ñun tàngoor ñu dem sax jàpp na ci réew mi kon nag noonu la réew mi demee nag nanu xeex suñu réew ba sàmm ko ba li fi mag ñi bàyyi woon ñu sàmm ko ni ma ko baaxoo waxee nag ni ma ko baaxoo waxee mooy bu naan ay réew mi Serigne Touba tëdd fi nangam déedéet Makka Madina fa la yenn saasam tëdd te xaax nañ fa ba sandarma yi tëddee fa juróom ñaar fukki jigéen yoo xam ne ay gone lañ woon te pourtant nag Madina la yenn saasam tëdd te yeneen yooyu ko dul moom moo la gën nan ñuy bàyyi xel loolu bu baax xam wax yooyu ñuy wax waxi daanu kat la waxi nit ku réer la
waaye diw tëdd fee teewul nag yu ñaaw am fi, te kiiwul ko bàyyi dana yàq réew mi, ndax ñi fi jaaroon doon wax ne seen politique wax na, waaye li ngay dégg ci dammeel xuma jumbóor yi xuma daanoo ko dégg ñoom benn yoon, ay tàngal yoo xam ne ñaari gone lañ ci def mel na ñuy fonante mosoo ko dégg, ay pistolet yoo xam ne sàngaraati ne mosoo ko dégg, ministre boo xam ne kenn xamul noo ko tuddee mosoo ko fi dégg, wàllum góor jigéen moom ni nga ko fi déggee ci jamono bi moom mosoo ko fi dégg, wàllum farmaçon ni nga ko fi déggee jamono jamono ji mosoo ko dégg, yooyu yëpp nañu koy dégg, muy doon loo xam ne mi ngi ñëw nank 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 bu yàggee nag dafay yaatu. Ndax réew yi nga xam ne yooyu am na fi muy wàllum góor jigéen nag wàllum farmaçon nii la commencé woon nank par nank, te fi mu ne nii ma wax ni Amérique mosuñoo xalaat ne dana am ministre boo xam ne borom ñaar turi la, ministre yor transport ci ñoom la bokk, ki nga xam ne mooy vice président bi ci xeet yooyu la bokk, te loolu mosuñu ko jox ñoom ay noonu lay demee rek, ñoom nañ séntu ne waa Amérique dañ dem ba ministre boo xam ne président boo xam ne ñoom lay bokk, noonu demee foofu nag man fa la demee noonu la may demee fépp. Kon nag nan koo xeex te xam ne xeex Macky Sall moom ci jihaan la bokk, te li muy dogal mu ñàkk àgg ku ko def rek làq ci ngërëmal yàlla, ndax lépp rek dëppoo teg éthique ak déontologie. Kon nag ñun ñëpp nañu maa ngi koo xeex yii mu ñuy imposé nga xam ne yàq jukki lii la mu jug fi, ndax ci nguuram li fi dégg kenn mosu ko dégg ci nguur kenn. Kon nag ñu ngi ñaan yàlla bu fexe ba jëlal ñu fi nit ki nga xam ne dafa bëgg a yàq suñu réew, indil ñu fi koo xam ne dana mën a sàmm réew mi. Donte nag loolu du lu yomb, waaye nag ñu fexe ba li des ci mandat bi lu mu bëgg mu jàll te dëppuwut ak réew mi rek ñun ñëpp ñu maa koo tàkkatoo nag léeg-léeg fa am, ndax bu loolu amee rek du mën a jàll, ndax cour fam yi loolu doo tax jàllatu nit ñi. Di ñaan yàlla may wax ni dégg ak topp yeneen ñoom. Maaleykum salaam wa rahmatulah.